علمني العليم والقبير وكان للواسع والكبير أذهب حسادي مع الأهداء من لسوى جسمي الزبة دائي أكسقني الباطن من مياه غيوبه وسانا لي أمداهي. dafa mel ni boo ko dee seetlu Seydina def dul yoon ci ñuy tëbal benn bis te génn wu ñaari bayit wala ñett ndax loolooy sowee monde bi. gis nañ lii xew ci àdduna bi kon li ñuy def war nu ko tëbal ak lu mën a xew rek war nañuy fexe ba muy quotidien da ku tedd ki wax na ni yàlla ci boppam mi nga xam ne mooy l'assistant permanent waaw mooy le savant bi nga xamante ne bii ci yërmandeem rek ngay mën a jële baatoo arab tudd ko ci ba noppi man cee tudd ab yonent wala keneen loolu yërmandeem rek ko waral ndax li ñuy conjuguer mots yi waaye bu dul woon loolu moom waaye moo ne allamani la alimu wal xabiru waaye al alim nag kenn du ko cee mënta fekk mën nga nekk al alim nag al alim moom kenn mënu ko cee fekk waaye al xabiru mooy l'assistant permanent. lu tax l'assistant permanent mooy dara du ko dul ëmb loolu sax xaj na intellectuel yi duñ ko waxe noonu waaye nee na yàlla mi nga xam ne moo nekk fépp ba noppi nekk le grand boo demee ci allahu akbaru nag le plus grand ngay wax waaye boo nee kabir nag al kabir wala grand ngay mën a wax waaw nee na moo ko xamal nii maanaam kii noonu yi koy iñaane noonu yi ko doon iñaane ak doon ko jéemal lu nekk maanaam tàggale na ko ñoom moo wax ni itam les eaux potables cachées parce que miyaax pluriel la xuyub pluriel la moo tax mu ne saqaneel baatinu min miyaax yi waaye fii itam al baatinu la ko fi tuddee mooy yàlla mi kenn gisul mi nëbb ndoxam ya mu nëbb nag waaw ci la ko nàndal te li muy bind yëpp itam daf ko ñoŋalal maanaam daf ko rassuré benn ayib du ko jegee am mbindam. waaye Seydina bu ñu xoolee ku tedd ki li mu wax ni lii allahu alquranu jibrilu muhammadu te ma leen ko daan wax nga xam ne mooy maa ngeeg yàlla lii allahu mu mel ni ko daan maa moom yàlla lii allahu waaw alquranu nee na moom alquran waaw lii allahu nag lii mooy ñeel na ma kon kay mooy maa moom yàlla lii allahu alquranu maa moom yàlla maa moom alquran maa moom jibril maa ngeeg yàlla maa ngeeg alquran maa ngeeg jibril maa ngeeg muhammad maa ngi waat ak muhammad beneen muhammad léegi muhammadu mu njëkk mi moom kon nag xam ne ni yonent bi la waaye mu mujj mi nag boo ko jam xoo moom da nga naan muhammadul mustafa ni muhammadul amin ni muhammadul fadil ni muhammadul bashir muhammadul murtada boo ko jam xoo boo ko plurialiser rek bu mujj bi moom ñëppam dañuy daal di dugg waaw lii daal Seydina lu mat di settantal la wasalaam